بالرحمة والإحسان رمضان كل حي الله رمضان. daara Manbahoul Haqqi moo leen di may seen émission yóbbalu koor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen nuyu fii nga xam ne si ne baaxoo nan di ànd ak yéen di leen fa nuyu te mooy seen chaîne bi nga xam ne si ne mooy TA TV ci seen émission boobu nga xam ne si ne moom mooy yóbbalu koor ngeen di ci ànd ak Manbahoul Haqqi daaray Manbahoul Haqqi fii ci Sébikotane di ci ànd ak seen mbokk seen xarit seen soppee Serigne Cissé Touré Alquran tey jii yamook ak ñaar fukki fan ci weeru koor kon donc xam ngeen ne fukki fan yi nga xam ne si ne moo jiitu woon moo nekkoon fukki fan yi nga xam ne si ne mooy yërmande ñu tegoon ci fukki fan yi nga xam ne si ne mooy fukki fan yi nga xam ne si ne suñu borom dañu cee dig li nga xam ne si ne moom mooy njëggal mu yemook tey jii nga xam ne si ne buñ waree ba ngoon ci la foofu di yem ñu fas yéene dugg incha allah après ci fukki fan yu mujj yi nga xam ne si ne bari nay njëriñ lool ci la laylatul qadr nekk te incha allahu taala des di ñëw ànd ci ak yéen dama dem bi ñuy tàggatoo ak yéen ñi ngi woon ci xadis bi nga xam ne si ne njëriñu alquranul karim ci la doon wax ndax xam ngeen ne weer wi ñu nekk weeru alquran la kon nit ki war na ci góorgóorlu bu baax a baax a baax ba nga xam ne si ne ëllëg dana bokk ci ñi nga xam ne si ne alquran mooy nekk seen avocat di leen layal ngir ñu mën a dem fee nga xam ne si ne mooy àjjana te xam ngeen ne alquran dafa bari njëriñ moo tax Usmaan ibnu Affaan radiyallahu anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum man taallama alquran wa allamahu ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne si ne moo jàng alquran ba pare di ko jëfe ba pare nangu koo jàngale muy xadis boo xam ne si ne xadis bu am solo la loolu lépp di wane rek njariñu alquranul karim moo tax alba beneen xadis boo xam ne si ne wa an abi Musa al Ash'ari radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam مثل المؤمنين الذي يقرأ القرآن مثل الأترجة ريحها طيب وطعمها طيب ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل تمرة لا ريح لها وطعمها حلوة ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن كمثل ريحان ريحها طيب وطعمها مر ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل حنظلة ليس لها ريح wa taamuha mur abi Musa al Ashari nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na masalul mumini alladi yaqra'u alquran nee na misaalum jullit mi nga xam ne si ne jullit la ba pare di góorgóorlu ci alquran di jàng alquran kooku comme uturujja benn xeetu furi la boo xam ne si ne mën koo xeetu limon la wala xeetu mandarin xet gi day neex lool waaye tamit xet gi li muy neex caf gi moo ko dàq kon ñu gis ne ki nga xam ne si ne mi ngi góorgóorlu di jàng alxuraan te di ko jëfee kooku day baax biir baax biti day am zahir am lan am batin waaye ki nga xam ne si ne ab jullit la ba pare di jàng alxuraan kooku dafa koy misaal comme ki nga xam ne si ne tàndarma xam ngeen ne tàndarma amul xet waaye am na caf ka gu neex kon day ci misaal day am zahir wala boog boo amee zahir tamit doo am batin wala bu amee batin tamit doo am zahir kooku mooy ki nga xam ne si ne ab jullit la ba pare du jàng alxuraan gis nga différence bi ki nga xam ne si ab jullit la ba pare di jàng alxuraan kooku day am zahir am batin di mën a jëriñ ki nga xam ne si ne moom la dendal mu mel rek ku xeeñoo parfum xam ngeen ne boo toggoo ci aw nit parfum bi ñëpp lay xeeñ ñëpp ngi ci jëriñu kooku mooy ki nga xam ne si ne mi ngi góorgóorlu di jàng alxuraan muy jullit bi nga xam ne si ne mi ngi góorgóorlu di jàng alxuraan loolu lépp lu muy tekki rek mooy alxuraanul karim dafa nekk loo xam ne si ne dafa bari njëriñ lool kon mu mel ne yéen ñi nga xam ne si ne yéen ngi doon ànd ak ñun ci TA TV kon mu mel ne sunu waxtu jeex na ñi leen di jox dig daje ba suba ak jàmm insha allahu taala ci waxtu wi ngeen doon ànd ak seen chaîne bi nga xam ne si ne mooy TA TV di ci ànd ak Serigne Cissé Touré Alquran wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala daara Manbahoul Haqqi moo leen doon may seen émission yóbbalu koor